donc seen wax yi mënul dara si Kaliphone ku ne ma parce que boobu xam naa pour ma amee bët buy métti wala bopp buy métti sunu borom lay jóge du ci yéen bu doon bu ma waxee ngeen wax sama bopp métti dootuma wax parce que damay tiit parce que damay xam ne saa yu ngeen waxee sama bopp métti mais bu ngeen waxee ba daanu ndaat saay Kaliphone ngoon day taal live am mel nu di kii ngeen doon waxal man dinaa peur ay wax ku juddoo ci banlieue yaroo ci banlieue jaar carrière bu bëree ci biir Sénégal ñëpp gis nañ ko sëñ bi koo xam ne dawal na taxi client dëmm bu ne yeb na ko jinneeg cagaak ku ne laa yeb koo xam ne dawal nay camion wutali Mali gis lu ne waay yow saa waay kooku lijjantiwul coono boobu di lijjanti ay quelques détails yi nekk ci TikTok bi Kaliphone man loolu dama koy lijjanti dañu wante dëgg fi ma jaar moo gën a métti fop TikTok bi toog sa kër la rek kattal ñeppal dëggal saa yi ku doon dërëj 1400 kilomètres loolu gënul métti saa yi ku doon dawal taxi di yeb ay client université laa doon dem di yeb ay client di leen yóbbu ay Saly ñii may yóbbu leen Kébémer buy may dem Touba may jaar ci yoonu Daaru Musti ba ci doodaan ya ngay accélérer frein dugalal marche arrière police bu nekk mu lay arrêté ngay gis loolu saa yi yooyu yëpp di nga si jaar ay TikTok Kaliphone ñëpp ndeyama doomam bi la ñuy ñëpp damaa lijjanti loolu donc ma yow saa yi man dama lijjanti yooyu ku ma bañoon continuel di ma bañ ba nga xool sa mbañeel lan la mën ci Kaliphone man ñi ma bëgg kay ñoo ma sonal mais du ku ma bañ man boo ma bañee sa xol day gën di tànk parce que da ngay toog may live nga toog di seetaan ne waaw xanaa du kii laa doon jéem a déstabiliser pour mu jooy waa kii ba léegi jooyagul waa xanaa du kii laa doon jéem a déstabiliser pour mu tëj compte TikTok am waa kii kañ lay tëj compte TikTok am waa xanaa du kii laa doon déstabiliser pour nit ñi buñ ko seetaanati waa kii kañ la ko nit ñi di bàyyi di seetaan yooyu yaay mer mais ñi ma bëgg dañuy gën a kontaan dañu ne sunu Kali ñëwaat na musique yi ma doon teg yi laay teg ñuy fecc thème yi ma doon defi laay andi di ko waxtaane di ko teg ci code ñaata nit ngeen di romb TikTok bi Kaliphone ñenn ñu ngi wut ay vues buzz ñenn ñu ngi bëgg ku leen xam mais boo leen dégloo au fond da nga ne mais dans tout ça Kaliphone yow loo fi wax Kaliphone dara donc mu ngi noonu de toute façon il est 22h40 dinañ si ñëwaat xam naa ni soxla ngeen wax ci Fouta Tempi bi ñu dem defe ji lu ñuy def reeri waaleeg yooyu yëpp incha allah ci kanam tuuti ñëwaat tey la samedi suba la dimanche on a largement le temps ma andi yeneen après ubbil leen antenne bi ngeen wax seen xalaat nu ngeen ko gisee parce que xam naa ni seen gémmiñ mu ngi bu pour bëgg ngeen wax am ngeen lu leen métti je sais très bien am ngeen lu leen métti mais bu leen dara métti wallaay bu leen dara métti lu waay def boppam mën nga xëy tey fen suba nga fen mais fen bi du bay jaaw léegi fu mu ne nii Fouta Tempi yàqal na boppam à vie bu doon dafa bëggoon jege maman vulgaire intérêt ma taxoon pourtant dégg naa lu ne ay nit di live maman vulgaire tul Fouta Tempi yoon ni Fouta Tempi ci maman vulgaire dama nekk si yooyu la ñuy wax Fouta Tempi nekk si loolu mooy mu toog fi naan maman yaay sama àdduna yaay sama sëriñ balaa nit di la laal na jël sama bakkan bi ma ne ko dafoo yëfu gor dafoo yëfu xaalpulaar kenn du ko yeb kuy maman vulgaire ci Sénégal ba nga ko war a wax jëlal sama bakkan ak yaay sama papa ci xaal yaa ko mag da nga gis am problème am mooy maman vulgaire nettoie ma place naka la benn jigéen nga même bu maman vulgaire yoroon banque mondiale waroo ko naan balaa nit di la rey jaar sama bakkan pour lan ndax xaalis pour quelle raison man dinaa fi toog naan kalaa nit di jaar sa kaw jël sama bakkan moo ma gënal bakkanu koy gis man maman vulgaire bu ma joxee poste foire je sais pas quoi damay taxaw devant tout le monde ma ne sénégalais yi santal leen ma gërëmal leen ma maman vulgaire ubbi na foire am wax dëgg fa yàlla ñëw na may na ma stand nit ku baax la li mu def mooy jàppale jigéen fa laay yem lépp loo xamante ni place bi maa ko andi maman vulgaire andiw ko maa ko wuti ji ñëw toog jaay
mais dinaa ko remercier si geste bi ma defaral mais yow maman vulgaire may la ba rek ab benn espace place bu 400 000 yaay sama sëriñ jox naa la sama bakkan bi aadiya ku la bëgg laal na ma laal ñàkkal sa bopp fayda si jigéen nga am ay doom si doomu Haalpulaar bu doon maman vulgaire multimilliardaire la du ma ko def yàlla tere waxuma la koo xam ne maag yow yem ay jigéen lañu rek di foraatu di jaay si TikTok bi dañ fi am lu ne gàññ fii bu kenn ñee kenn fii kenn amu fi lu ne gàññ buñ doon wax ngeen xam lépp dëgg la fii ku ne da ngay suturlu kese def semblant nit da ngay gëm sa bopp xam ki nga doon boo tuutulee sa bopp barki yonent bi yàlla dalay alak yow yàlla bind doomu aadama bind asamaan bind suuf bind mala ne li ma bind yëpp doomu aadama laa si gën a fonk yow nga ñëw di tuutil sa bopp ñàkk fayda foofu la commencé quoi ñàkk fayda foofu la commencé yàlla sunu borom bind la bind Mamadou bind Paate newul Mamadou laa bind mu gën la newul Paate laa bind mu gën la dafa ne li ma bind yëpp doomu aadama laa si gën a naw li ma bind yëpp doomu aadama laa si gën a yëkkat ci kaw yow nga ñëw ne yàlla naw nga ma kii waaye man kii moo ma gën a looy gis kooku kenn na ko am mooy gën gi mindee sallallahu alayhi wa sallam yonent bi kese yonent bi moom laay tiitaroo moom laay yëkkati moom laay raamal moom laay përiyeel moom laay ndamoo ndax lépp mooma moo tax ñu bind suñuy ndey suñuy bàyyi bu ñu amee tey daraja mooma mais du mbindeef beneen ci kaw suuf ginnaaw yàlla ak yonent bi sama papa ak sama yaay sama jabar sama doom leneen buy ñëw loolu ñëw man bokk man dof bi yàlla yonent bi sama papa sama yaay sama jabar sama doom leneen buy ñëw parce que sans ñoom doo dara looluy dëgg mais xaalis tax na tey nit ñi jékki-jékki naan yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal sama yaay yaa ma gënal yàlla yaa ma gënal yonent bi ñàkk jom ndax xaalis ban nit moo mën a defaral nit ci kaw suuf lu dul ay xaalis kese xaalis pour quelle raison luy xaalis kan moo fi dee yóbbaale immeuble man boo amee or damaa lijjanti sa or boo amee jamaa damaa lijjanti sa jamaa boo amee immeuble damaa lijjanti sa immeuble man naa am la santé man naa am ngelaw gi di la ëpp muy jóge si borom bi ngelaw googu di ma ëpp boo toogee sa kër lekk sa dibiteri ma toog sama kër lekk sama ceebu gejji boo takkee sa or man ma takk samay përëm ba xool yow danga may gën ci yàlla wala danga may gën ci yonenti mais sénégalais ñàqal na boppam bi peew ñàqal boppam fayda bu gisee nit ki am dara rek mu commencé waaw fàtte boppam xeeb boppam yaa bon yaa ñàq jom man kuy xaar ma yëkkati la di wàccee sama bopp kooku ndeyam di doogul yëkkati la wàccee sama bopp jamais mun naa la béggee nag di wax si yow lu nice nit ku baax nga liggéeykat nga jàmbaar nga macha allah loolu de mën naa ko mais doo ma gënal sama bopp man sama bopp moo ma gënal looy gis ci kaw suuf te loolooy dëgg loolu mooy dëgg loo xaritoog nit bul ko ne yow yaa ma gën yàlla tere man bindeef bu ma gën amul lu dul yonent bi kese parce que moom lañ ñuy wax kooku rek ñu gën ci kaw suuf yàlla sunu borom moo ko bind ne kii moo gën ci yéen ñëpp kooku laay dégg moo ñu gën mais du keneen mais sénégalais yi dem nañu ba toll bu wutub xaalis toll na leen fu ne ay përier fii ay tëb fii ay non mais laisse tomber ñàkk gëm sa bopp mais nit ki fii ak yaa ngi amee karaw bu ñuul dara jomb la am na ñoo xam ne à l'âge de 50 ans la seen wërsëg ubbeeku ñu am alal gu dul jeex looy daw bay daanu doo gëm sa bopp xam ne yàlla sunu borom bii la bind fàttewu la mën na jox kee am 30 ans xaalis yow nga am 45 ans amoo dara mais yàlla fàttewu la sa wërsëg mu ngi ci kanam looy daw ba dee di waydiloo sa bopp di xeeb sa bopp di xeebloo sa xeet doomu Haalpulaar boo gëmut li nga doon kañ ngay gëm li nga doon kan ngay gëm li nga doon ñun ba ñuy toog nekk xale ba léegi dañoo toog ñun dañoo ñee kenn ci ay néegu barak la ñu juddoo ci ay ceebu keccax lañ doon lekk da nga gis ñu ñee benn doomu patron dañoo jàppoon ni que doomu patron yi rek ñoo war a ñëw France ak Amérique Japon tey France ñu fi ëpp du doomu néew di doole yi gëm seen bopp moo tax ñu ëpp fi Amérique ñen ñoo fa ëpp du ñi nga xam ne seen papa ak seen yaay amuñu lu ñu dëkkee Angleterre ñen ñoo fa ëpp
te pourtant bu ñu toogoon nekk ay zone juddoo ci banlieue di xool ne que waa Almadi ñoo war a am ñuy ñëw di leen sàmba mbayaan di wàccee suñu bopp di saaga suñu papa ak suñu yaay ndax ñoom fu ñu jëm mais dañoo gëm suñu bopp ñun faalewuñu doomu Almadi faalewuñu doomu Sacré-Cœur ay banlieusards lañu doomu néegu baraak lañu mais on est fier jour day ñëw lii sa papa am suñu papa yi amuñu ko woon mais ñun mën nañu lijjanti ba am ko te looluy dëgg tey wër leen France bi ba mu daj ñii fi ñëw yépp tey di faj boo mu gàcce yi boo xooloon 5 ans ci ginnaaw amuñu woon lu ñu ndékki pourtant ñeewuñu woon benn doomu Almadi wala tuutil seen bopp danoo gëmoon seen bopp nekk Sénégal di jaay café Touba ñii di jaay sapoti ñii di jaay gerte caaf ba yàlla jékki-jékki dimbal leen tey ñu ngi Angleterre ñu ngi may seetaan kuy joxe wërsëg sunu borom balaa ngay dee da nga siy jot kon looy daw ci ginnaaw nit di raam ci ginnaaw nit di jaamu nit di naan nit ki yaay yàlla yaay yónenti yaa ma gën pour quelle raison pour weccet buñ la jox lekk nga ci def dem duus doo ci tabax kër doo ci def dara luñ la may 500,000 ak 200,000 ak 300,000 sàppoti nga koy jëndi demee ko duus mu jeex loolu war na ñàkkloo sa bopp fayda lu ko nit jëndee jar na ko man de moom laay deewee ba faw na ku soxor ku ne nag naan Kaliphone bi dafa ay duma jaamu kenn sama wax bu dëgër gii nii laay deewaale amul ku mbindeef bu ma lijjanti man doo teg sa bopp Jomaay Fay bëgg ma jàpp benn yaawur jaal déedéet boo tegee sa bopp Jomaay Fay danga may teg Jomaay Fay on est tous égaux devant Dieu loolay dëgg loolu du dëgg ba ma gisee ay nit toog fii di pokkeeru nekk ay jaamu nit yàlla tere sama jaamu bopp laay doon sama bopp laay yëkkati du ma ne du ma valoriser nit mais du ma la valoriser ba fàtte sama bopp jamais au plus grand jamais valoriser la yow ba fàtte sama bopp ki ma doon yàlla tere waaw man ci banlieue laa juddoo yoroo màggee du ma la yëkkati yow man di fàtte sama bopp di tuutil sama bopp yaay sama yàlla yàlla tere yaay sama yàlla jamais man kay mën naa ne yii kii ku nit ku baax la Pape Mbaye nit ku baax la waaw nit ku yiiw la waaye Pape Mbaye yaay sama yàlla Pape Mbaye loo wax loolu laay def yaay sama yonenti yàlla ay Pape Mbaye du mës a dégg loolu ci kaw suuf te ñëpp xam nañ ne sama xarit la ñëpp xam nañ ne sëñ Pape Mbaye damay bañ ba di ko ne sëñ sama xarit la mais du dégg yaay sama yàlla du dégg yaa ma gënal sama bopp ay xarit la nu nag dinaa la yëkkati dinaa la valoriser mais du ma tuutil sama bopp sa kanam de yàlla tere foo ma demal loolu nit mënu ko am non loolu nit mënu ko am donc si kanam tuuti dinaa ñëwaat incha allah